mboki sa fo la télévision du salu mo dalé nek jamm ci sen journal de l'Afrique fessa suné des koydo rek liñu dipé actualité de la foire bokku na ci nek li nga xamantene moy innovation majeure en foire bi di concours bi nga xamantene lañ ko jaglé don nongoy nek ci dahay bokku na ci nek djourom ñet ci lycée yo xamantene ñoo doon jonganté ci cœur de ville bu Kaolack tém lepp nek ñu ko sukkandiku won ci tém bi nek le partenariat sud sud un enjeu majeur dans l'émergence de l'émergence dans l'espace CEDEAO ci noné nek nongoy jonganté bu metti lycée Valdiodou Ndiaye dal di mudé jël raw gadd ci xew-xewu foire bu mag boobu ñu dégmal fii ci Kaolack amaloon nañu benn concours bu dajale école Kaolack yi yëpp. Concours boobu nag ñu ngi ci def ab dissertation ci thème bi ñu joxe di partenariat sud-sud un enjeu dans l'espace CEDEAO. Ibitew concours boobu nag amoon na solo lool ndax kii di monsieur Serigne Boubou di njiitalum chambre de commerce bu Kaolack ak inspectrice d'académie bu Kaolack teewee woon nañu boobu leen daje. Mom képp di jigéen inspectrice fii ci Sénégal madame Diallo ci ay waxam rafetlu na bu baax mobilisation ak coono yi nga xamante ne élèves yi daj nañ ko ci boobule concours waaye itamen mi ngi ci remercier kii di Serigne Boubou ci organisation bile ak képp ku ko si jàppale. C'est une importante activité que nous avons aujourd'hui. Lu am solo lañu organiser ni tay waye ñu japp rek ni ap layla ngir wax ci walum komkom ak partenariat ci foire bi ñu deugmal te yeen élèves yi rafetluna sen mobilisation lool ma tek ci di gëreum monsieur Serigne Bou ci taxawayam ak ñi nek ci walum organisation bi yëpp. Monsieur le président, vous félicitez pour l'organisation de cette foire. Ay texte yu jaar yoon la fa élèves yi nga xamanteni ñoo téwé woon boobule concours bayyi ñi di wa jury ba tax na amoon nañ ay problème ngir rek génné ki nga xamanteni moy ki gagné ci boobule jongante. Ci walum ré nak ñak fa woon ndax ki di mor gaku ma nga fa woon def fa ay maye yu am solo sa. Ab jongante bo gis nak soxla na ku gagné ba tax na ñi nga xamanteni ñoy wa Valdiodio Ndiaye ñom ñoo gagné woon boobule victoire ci kaw ni morom yu bari yu fa téwone itam lool non nekul ne suñu ñambarté la nekul ne dara mais nak dañ ko liggéey ensuite tay sax mën nañ wax né yandu wuñu suñu kër ñu doon présenter exposé l'établissement dénormé suñu professeur bi ni tek nañ ci condition yo nga xamné yu bax la yobbu nañu ci ben restaurant fa lañ tok préparer suñu affaire lepp man bi may ñew léron na ma né dañuy gagner affaire bi. Concours lycéen yooyule ab prétexte dong la woon ngir rek mën a wax ci wàllum jënd ak jaay ci foire bi la ñu dégmal fii ci Kaolack. Foire bi na mi ngi dajale réewum Afrique yi bokk ci CEDEAO yépp. Élèves yi ñoom tamit joxe woon nañu li ñu mën gannaaw ay texte yu leer te jaar yoon. Ñu joxante dox daje déwén ak jàmm ak yeneen yu bees loolu nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Serigne Boubou di président bu chambre de commerce ba Kaolack digge na fa ay digge yu am solo ngir rek déwén mbir mi gën a jaar yoon. Tay ci actualité de l'Afrique djourum ben fan gëna bo mbir mi doré ba tay ci noné nek ay activité yu bari jotna am fi ci biir cœur de ville bu Kaolack mo xam activité économique waye activité culturelle dara dessoul Ousmane Dem mom moy del ci wat ci lolé foire international bu Kaolack di wey ba légui di xombu ay fan dong gina buñ amalé ouverture officielle ci téwayu kilifa yu bari rawatina jëwriñ buñ denk walu plan Sénégal émergent ba légui foire bi amna solo lol parce que li tax mo am solo moy foire espèce sétu la mom la manam vitrine la daf ñuy won rew daf ñuy won ñi nga xamni ño nek ci rew mi kenn ku ci nek lan moy sa man man donc rew bo meunti dem bo bëgge xam la fa xew bo démé ci foire rek man nga ni li moy li nga xamni moy mandarga rew mi kon bo ñëw ci foire bi tay ji man sama xol dafa sedd parce que amul ben secteur ba ci élevage ba xana pêche rek la fi gisul de te pêche sax man nañ ni amna fi parce que produit de pêche ñu ngi fi donc moné na ni Sénégal mi ngi yëngatu Sénégal mi am nay activité mi ngi jax te activité yoyu ñu ngi pousser
nit ñi ñu gëna développer ligi askan waangi way di ñew ci foire bi limbi nak bari na lool ku ci nek am yene ngir ñoo xol produit yu bawo fi ci rew mi ak biti rew ñi di exposant yi ak visiteur yi ñom contane nañ lool ci li di organisation bu mucc ayep buñ fa nemeku at bi nak indi nañ ay chapitre yu bari ci bobule foire di ñaareli édition bi sama xol dafa sedd parce que li ni nga ñu defal dang ko moteli ci ni rek donc li tam dafa bax fi ci région bi donc li da fay tax ni ci xamñu donc lool kay dañ lay remercier dila ñaanal xam foire mom day am classe ak ni mu melni wax deug yalla begg nañ ci lool ni mu organiser amana sa ci sa demewul ni wa begg nañ ci organisation bi xam nga ci setna wa ak place ni mu melni wax deug yalla yaag na dem foire Touba Daro Wahab mais foire melni mom Kaolack ñom ñoo jëlugum pé tay na dama ñëwon ci foire bi andi sama doomu magi pour ñu xol fi ni foire mais na bañ fi ñëwé mom gis nañ fi lu rafet sen bagage yi rafet na trop dila wax nak wa kawlok mom foire bi mom ma sha Allah dara manke wu fi ginaaw ay concours amna yit ay ndaje yi ci am waye nek foire bi nek rek ni walup kom kom mo ci epp dole ndaxte ada ki ciosan tamit amna fa walu bu mat seuk ginaaw buñ amale ouverture officielle bi ba legui nek beus bu nek ay artistes ak ay comédiens ñu ngi amal ay yengu yengu ci esplanade Salif Babou cœur de ville bu Kaolack di ni mel nak jurel mbecte bu reey askanu fekk baxa fi ci Sénégal ak biti rew foire bi chambre de commerce bu Kaolack organiser le colosec chambre des métiers ak mairie bu Kaolack nak askanu yep ñoo ci gis sen bop di ni mel nak motax serigne boub ne dakout ben yone denk organisation ñetteli édition bu fika union nationale des chambres de commerce du Sénégal foire la bo xamné ni foire bu am importance la bo xamné day bolé ay relation ciosan et que da ngeen gis né ci durant semaine bi yépp du jënd ak jaay mais amna ay événement culturel ak événement économique prochaine édition ñu wax ko légui c'est le 8 mars 2018 inshallah yalla yobbu ñu fekke ko jamm et comme invité d'honneur indonésie askanu Kaolack nak di rafetlu bu baax gis gis bu rafet bu serigne mboub am li ni mel nak mengok bossu président Macky Sall mom nga xamantene ci acte 3 de la décentralisation yene moy gëna sukkeli wat goxé gox goxani foire international bu Kaolack nak amul lenn lu mi ñé yenen foire yi ñu organiser ci yenen dëkk yi ci ñaari semaine Kaolack di célébrer yone dina don rendez-vous ñënd ak ñay tay sa suné ñu koy défé ci sen journal de la foire deuxième rubrique bi nek mom lañu dippé les mots de l'Afrique les mots de l'Afrique sa suné bën ko déggé moy bi nga xamanténé mom lañu jéglé ñi di visiteurs yi visiteurs nak moy gan yi ñëw ci biir parc d'exposition di xol ci produits duma tay diko wax lépp lo xamanténé produit la mi ngi fi ci biir bitim rew yenen yépp ngi ci biir cœur de ville bu Kaolack ci noné nak asken wang koy rafet lu nak téné nañ foire bi dal nénéne yombal ngeen ñu jotandi ci yene nga xamanténé dañ ko doon jéggandi sen reportage jak seyna bu ngay trop accueillir nañu amna bagage rafet maquillage nice vraiment amna ay rafet dal ko meuna trop neexna chaque jour am concert toj affaire yi dal mu non neexna trop vraiment ah xana ñu genn ñew fi xol yu bax yi jënd dal sañse ci bëgg rafet dal nga ñew def ba mbax amna sañse goor amna sañse jigen ñu organiser foire dama len di encourager li lu bax la depuis mu commencer ba tay neexna bagage yi yom na té gis nga mayka bima def ñi jaay fi ñoom ak defal la morom rek ñi ne ma kay ma defal la ka ay produit baax ay marque lepp lañ ci indi ma sha Allah daal en tout cas yom na té tam wa kaw la contane nañ ci trop parce que ñu melni du fi doon am ko organiser contane nañ ci mom trop ñi kay gëreum diko sante wa foire bi xana contane rek ndax tay ji mëna ñu wax na lepp lu manki won kaw la tay gis nañ ko fi lepp lu jafé won timi gis nañ ko tay ci foire bi vraiment dañu contane trop ci foire bi wax rek na ñepp ñew ci foire bi nak lepp ngi fi lu way soxla lu nek rek mu ci foire bi wa ta prix timit yomb nañ wax deug neex yaram prix yomb nañ nak amna ay bagage yu ma gis fi yo xamant dama demone ba Dakar pour outiko mais dama don rëcc sax lu ma don démé Dakar nak amna fi te fi la gëna yombé ha tonto serigne bub yo ko diko ñaax rek nako bu mu baye loxam dal fim ko tek fofu la foire bi mom neex na trop vraiment parce que gis nañ ci lepp parce que lepp amna fi ñi ngi ñew bagage yi nice na vraiment ta tamit serout kon li doon lo xamanteni dañ ko doon yaga rêvé diko ñaan pour muy am Kaolack parce que tamit ki nga xamni moy serigne bob tamit dañ koy sand bu baakha bax parce que li lepp moma ginaaw yalla mi ngi jappalé wa Kaolack mi ngi jappalé jeunesse bi xalé yak ndaw yak ñepp kon lolu dañ koy rafetlu bu baakha bax
que nous avons la télévision du salon, nous avons occupé les participants du jour. Nous avons fait daanaka fu ne ni sin xaal yeb dafa jeex liñ indi won ñi mi lañ jëlewon fe indi yeb ni koy dépasso yeb da jeex wa suba guñ xaye frélement la ba jant bi so ne ni dañuy préparer sax fu ne ni jënd reer ni ndax da ngay yendu suba ba ngon job do jaay dara suba jox son président dañ suba gum xaye mu ngi ñew di wërse mais affaire bi da doxul dara dañoo ñewon ibé ay stand exposé di jaay waaw bëgg gis suñ bop ci foire bi rek foireu Kaolack bi daw amona ren tamine gis nga ko deuxième édition bi ñi ci gor gor lu dal pour exposer suñuy ay bagage waaw ay yéré ay sac ay pochette ay verre lepp ngi fi dal dañuy exposer ay yéré ni di jaay gis ngeen yéré yaangi ni ngeen janon rafet ba dé tax deug yalla ñeug jappandal na ñeug yo séru dara ñi ngi xaar nak client yi mom waaw ñi ngi ñew nak di laccé di xol di dem par ben way xam nga xamna dañuy xaar ba ci kanam ñu soga ñew wa yaakar nañ ne dina dox nak am nañ ci yaakar kat am nañ ci yaakar wa bu daaw bi doxon na de bu daaw bi tane won na xam nga foire bi mom buñ mënon di bayyi buntu bi baña fay nit ñi di ñew wa fay biñuy fay ci buntu bi da fay xawa man da ma sañon buñ amal réunion ñu xamal wa chambre de commerce na fay biñuy fay ci buntu bi ñi bayyi ko dal wa pour client yi di mën di ñew ki ñu wëy di batay ci sen journal de la fika sa suné suñu koy défé bu waxtu wi joté dañu dem nak bilé yoon ci benen rubrique bi moy invité de la fika gan gi ñu dadal sa suné ci biir journal bi té ji la nak mom momé mi ngi tuddu bigengom nak fi la nek ci biir Kaolack nangane apa jay kat la am na yitt place ci biir cœur de ville bu Kaolack mom momé bokku na ci juromi témèr yi nga xamantene ñu ngi wone seni produit fi ci parc d'exposition bi di cœur de ville bu Kaolack mom nak liko taxa juk moy casken wi rawati na ñi nga xamantene ñoy jay kat yi ngi ñu daldi ñew fi ci cœur de ville bu Kaolack daldi fi out ay cantine ndax té cantine yi ñu ngi fi dess bu baax té it cantine yoy yé mucc na ay yépp ci képp ko xamantene jay kat la mom nak yi musikal waxtaan bi yaatu moy ndey fatou mam bi ngom la tuddu madame bay bi ge mansour nek fi ci cœur bi man amna place bu mag ci cœur de Kaolack légui nak bi foire bi amé mané xaarama ñew exposer ci foire bi mang dina jaay ay chou VIP mangi jaay ay brodé mangi jaay ay parfum ay dal ay parfum de classe dra sac yeb dal ak ciuray da xamna ni serigne bu mom suñ amone ñaari Kaolack quoi yu melni mom kon Kaolack dina soxaliku parce que vraiment ñun biñ ñëwé bëgg liggéey gis ku melni mom mu jappalé ñu ubi
ñoo ngi gis suñ bop dal parce que comme lu bax lañuy jaay vraiment ñoo ngi gis suñ bop ci liñuy jaay contane nañ ci mom foire bi nak nim commencé mom neexna ndax client yaangi ñoo waye nak ñi ngi kaas nenañ su fekkone ne bayyi nañ entrepreneur bi client yi dinañ gëna bari parce que ku bëgg and ak say juroomi doom wala say ñetti doom ñoo bëgg jënd bagage du neex suñ fekke dal ñoom gis nañ ci seen bop te muñ ñuko yombalal ñu bayyi pass bi wala ñu wañi ko client yi mëna dugg parce que so xolé ci ginnaw 2 jours yiñ ubbé vraiment bobu ñu ngi doon jaay lu bari bobu client yi dañ doon dugg bu baax sax mais fimné ni ñi ngi jaay sax parce que ñi ngi ñëw ndax soy jaay lu baax fo né ñu fekk la fa vraiment yi fi dal mom neexna ma sha Allah contane nañ sama xarit mo fi ñëk ubbi muy aram couturière di ñaw bima ñëw mu né ma wa mam bi ga yow bagage yu baax yi ngay jaay do ñëw ci kër bi di jaay parce que ma damay voyager di dem Dubai dina dem Maroc di dem Benin ak Mali munema yow bagage yu bax yi ngay jaay bo ñewé ci kër bi dina gëna dox mané ko ahmad dal kër bi dama ko ragal bayyi rek ko maangi tok sama kër mais nak bima fi ñewé def na fi 2 mois ma jënd place am fi place bu mag sax mais vraiment réccumako parce que maangi gis sama bop bu bax parce que suma ko ci gisul won damay arrêté té kon duma am sax fit pour ñew di exposer ci foire bi mais vraiment manki gi sam bop sama client ngi ñew bu baax sax ma sha Allah niñ ma doon fekke sama kër dañ ma fekk ci kër bi lu upp lolu sax suma sañon nak sama moromi jigen yi nga xamné ñom dañu jënd place ci kër bi upp ko su ñewé mom ma sha Allah dina gëna dox man dal suma sañon bép jéek mu ñew ci place bi parce que yeen ku amul sax amna ño xamné dañ leen ko yombalal luyé leen ko su fekke nak am nga jënd so jëndé li nga xamné yow ya ko momal sa bop dang ko jënd location vente xam nga yémou tak ki dem di louer man bima ñëw dama def sama location vente duggal sama caution bu baax ñu jox ma ma nek ci biir té man ki gis nak sama bop suma sañoon sama morom djégg yépp doubal djégg yi melni man ñu ñëw ci kër bi kon kër bi day neex ñu koy défé sa suné nak di léna présenter sen journal de la fika mbokki xibaar yi fi lay daldi bouré jajeufel yi nga xamantene ñoo nekkon ci walum xarala gi papa abdoulaye djien djay ñeké ibé jajeufel ik ki di mu mu montage bi fama fal ci maquillage bi di léna ñaanali tay na mbokki ñi doon sétane mu ci bu sax dak ci and ak réel tour ci askanu sénégal way faté mu ben yon ki nga xamantene mo salon de gay sa suné nak momay défal ni ci bop bu baax ñu ngi leen di ñaanal fanane jamm wa salaam.